yow nga ne dangaa bëgg a réussir mais chaque jour dangay toog di yàq sa temps ci ay mbir yu la amalul njëriñ man loolu laa mënul comprendre nga ne dangaa bëgg a réussir mais chaque match dangay seetaan ba mu jeex. Imagine la nga toog seetaan 90 minutes benn match après nga toog 30 à 40 minutes ñu lay expliquer lu xew ci match bi mel ni nekkul yaa doon seetaan sànq quoi mel ni nekkul yaa doon seetaan match bi léegi heure boobu julli day jot mais doo jóg julli. Sénégal rek ngay gis jeune bu réalisé wul dara ci dundam toog di naan yàlla baax na mais yàlla baax na ba kañ frère yàlla baax na ba kañ est-ce que xam nga dund bi du la jox lépp loo bëgg lépp loo fi bëgg yaa koy jox sa bopp lépp loo bëgg yaa koy utal sa bopp lépp loo fi bëgg a réaliser yaay jug réaliser ko kenn da ko réaliser frère est-ce que xam nga sa réussite yaa koy réaliser sa bopp kenn du la ko jox frère est-ce que xam nga sa réussite yaa koy créer sa bopp kenn du la ko créer kenn du la ko créer ci kaw suuf. est-ce que xam nga àdduna bi amul benn yërmande ci pauvre yi bu fekkee xam nga lii yépp kon lan moo tax ngay yàq sa temps ci ay mbir yu la amalul njëriñ kon lan moo tax ngay jël sa temps di ko sànni ci àll bi nii rek est-ce que xam nga démb jàll na pare suba ñëwagul tey rek nga dese lan nga pare pour tey est-ce que wóor na di nga dund fii ak suba est-ce que wóor na doo dee fii ak suba déglu ma fa benn affaire muy mënoo réussir sans échec képp koo fi gis mu réussir dafa échoué waat kon mënoo réussir sans échec est-ce que xam nga am na ay nit yu dund fii ci àdduna bi te xamuñu sàll lañ parce que yaa ngi bàyyi xel ni temps bi muy continuer rek du la xaar te bés dina ñëw dootoo fi nekk. asalaamaaleykum gars yi j'espère que na ngi ci jàmm man maa ngi ci jàmm di leen ko ñaanal waaw bu leen fàtte abonné chaîne bi like vidéo yi.